Hi everybody, my name is Astu Gay. They call me Tusa. I'm here for the festival Unruly Thoughts, and I'm gonna do a cappella, talk about women issue, all the problems they have in this world, women rights, in my language, Wolof. Kër gi set na ya ko defar waw bu ñu réré nañu teddi waw gas bu amul nga jël kër yi waw yaq bi du sama ñëri waw wañi sa xorom da bëri waw kër gi ci ginaaw da tilim waw dekk ci waw tax wax bi di gaaw yag di liggéey dara mënul ñaaw kula abal bëdd ye won la fay xol yoré la lekk ak naan mën na la noor goor baxna jigen baxna lan nga fook man waruma tabax ñu war ko mën boox ma fay courant nga fay ndox loolu du ciow adura moko laaj e ben loxo mënul taccu jappal ma japp ñu waax jigen luñ ko xamé foto ak togu raxas balé amal diplôme wala métier dina la mëna jappalé yalla yalla bay sa tol yag nga fi nak di son taxaw kër gi ñëpp nga boot tay nak topatol sa bop bokku fuñuy décider waxal dafa jor doon bañ kat aluñ situé defal li ci top ku bëgg ciéré mëna moñ muñ rek moma togn begel ma wanjol tabax nité gëna woor choono bu bëré day sonal nit muñ bu bëré defar da nga ru jiit denc nga sa tiis mëno wax lo gis dëkk ci defar ëmb ay fébar mëno wax lo mar lo def ci yow lay tar ñoom dañ nangu sa baat soxla wuñ sa xalaat aduna di dox faté nañ yag nga di soox lu ne nga dekku ñu dëkk yag la di noor bo jité woon aduna kenn du mer lambi golo la kenn du fer tay nak yew nga kenn du guerre waye neexu lo seeni frère bo dello geust histoire wala dono yaay la won fatalikul tara tay ndeer fa nga jaar ak ñom tay doyna seuk ken dotuma rek sama bëgg bëgg moy ñëk wax ju bëri ji duma ci dëkk lan ngeen fi défar sama man waw kumba la dame à l'arrière du bus dono lu ken bëggul fatu jom aduna sans yow sans comme femme noyil xola sa bop xola sa sédu yow dolil thank you everybody.